du fay ken du yow salaw du jey yalla rek am sa fay sidi abdullah khalidis na ngir kefel geur di lor na ngir na mel akhalam sayful jalil sidi abdullah faw ñu gi saxar kanam xol bi wër ci jangoro gis la mo digi samam sidi abdullah ya fi ki won turam khexalon ko tas ngiram tay mu denk lab jalam sidi abdullah nogi et luati yow bul ñu bayyi mu ganaw nan la gungé rek ba faw sidi abdullah saxfilol khabib alay ya di sun jofel away tok fi jite ahlulay sidi abdullah bye boy sang jabo tangi taxaw jaxle mo lu tax di daw no ngini dagan chakaw sidi abdullah khairu khalqil samam khairu khalqil samam khairu khalqul ay khairu khalqul ay samam lun ko mustagan mu am ya kawtu ya di mom sidi abdullah sidina isa sabai waju jaxle mo ci ay yow le sidina batay sidi abdullah tisi werna aduna yow mi yalla rut khana man nga ñaan ilahana sidi abdullah soppe yaangi xey di dem xarnu bepp ngi wedam ñepp mu jafar sa ngeem sidi abdullah dem ba suuf si yaat woon xatna gaañi sunu yegoon ken du xëy di jaat dayoon sidi abdullah neegi yàlla yaangi tëj tiis wi dal di mujje daaj maam tinul nu yàlla faaj sidi abdullah ñaka gaangi nuy sonal ñeb di sakku fun jafal te nga ñaan ki nuy defal sidi abdullah nek no ngi ni di tuup sakku aw ci yoon wujub top mustafa al khabib sidi abdullah bur bu bax la wor nono
ratna ni sujottino al khalifa jalleno sidi abdullah tok philip lu man ci xew bes bu jot ñu sapeño de la sun tafel ci yow Sidi Abdullah Yalna yalla mi salam Tawti kharnu bin salam Serti sangabi koham Sidi Abdullah Julli wati al amin Nangulun ko ñaan amin taw sangabi komin Sidi Abdullah Serigne Abdoulaye yalla na fi yag tan dak wer